bokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci bisu àjjuma ji waaye di ñëw di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne lislaam bi yépp lañ ci war a ndokkeel jullit yépp lañ ci war a ndokkeel rawatina jullit Sénégal yépp rawatina waa Sénégal yépp muy ubbite mu jàmma complexe Cheikh Ahmadul Khadim ca Touba jëm ci jàng yar ak tàggat fadilatu al Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxawal ko yàlla defal ko tawféex mu tàmbali ko ba ubbi ko ñoo ngi ñaan suñu borom bàyyi ko fi ñu ànd ak moom wéy di liggéeyal lislaam ba mu yàgg lool bokki jullit yi liggéey boobu de xam ngeen ne ñu ngi ko xayma woon ci fanweeri milliards ak juróom-ñaar 37 milliards muy lu baree bari ci xaalis waaye mu amee ci contexte ak jamono ju tiis ju naqari ju tar ju metti ndax daanaka sëriñ bi daf koo tàmbali rekk teguñ ci ab diir Covid ñëw waaye crise guerre Ukraine bi ñëw ku ne xam na ne réewum Sénégal di traversé te àdduna bi yépp lu ci ëpp di traversé crise yu métte métti waaye teewul jullit ñi taalibe yi dajale seeni ñaq ñii lu tuuti ñii lu bari ñii lu yam waaye kenn ku ne sa kem kàttan nga dajale ko teg ko ci loxoy sëriñ bi mu defal la ko ci liggéey bu tedd boobu loolu nag du yéeme ndax liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba mooy liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ndax li muy woote lépp yàlla tax bi muy woote jumaay njaareem ji dafa fekk daanaka sorewul ak première guerre mondiale jamono jooju itam peste bu mag amoon njaareem ak réew mi waaye teewul ñu taxawal jumaa joo xam ne mën nañ ne ci jamonoom mooy infrastructure bi gën a mag boo xam ne nit ñu ñuul ñu nekk ci colonisation ñoo ko taxawalal seen bopp tabax bu rëy bu fi nekkoon ci jamono yooyu rek tubaab bi ñoo ko fi defoon kon loolu doonoon ndam lu rëy ci Sénégal ak Sénégalais yi jumaay Touba ji itam bi mu ko wootee Cheikh Mouhamadul Moustapha daf koo tàmbali rek tàmbali raay bi tàmbali jumaa ji ba mu yëkkati ko tuuti rek ca njëlbéen ga sax crise des années 30 daal di am àdduna bi yépp ñu jàng histoire xam nañ ni crise des années 30 lu taratar la woon ci àdduna bi yépp réew yi amoon doole sax dañoo nërmeelu woon ñu teg ci ab diir deuxième guerre mondiale am loolu lépp ci contexte boobu lañ doon tabaxi jumaay Touba waaye ak Cheikh Mouhamadul Fadal rakkam rak Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla defal ko tawféex ci 1963 mu àggale ko ba ubbi ko kon naka jekk jullit ñu dogu taxaw gëm seen diine gëm sunu borom subhanahu wa taala yàlla jaral leen def lu baax jaral leen lu jamono xat-xat lu jamono tartar lu jamono metti metti jullit ñooñu amul lu leen të loolu moo feeñ kon ci liggéeyub Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi ñu di ko ci ndokkeel ndax ndamul lislaam bi yépp la kon ñu di ci ndokkeel jullit ñépp fan yi dañ ma dalaloon ci TFM ci benn émission doon ma laaj lu jëm ci liggéey bi ki ma doon laaj journaliste bi dem na ba laaj ma ndax foofa murit yi rek ñoo fay jànge ndax murit yi rek ñoo koy jariñoo ma ne ko déedéet Sëriñ Tuuba amul lu mas a taxawal ak lu mas a woote yiw wu mas a tabax lu dul rek lislaam la ko defal ndax mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaadimu rasul kon njabootu yonent bi naka jekk ñoom la jàppe ak njabootam njabootu yonent bi yépp am na tubaab yi ko mas a laaj ci njaareem
saw nit mooy ñan mu ne mooy ñiy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. mu ne ko saw nit lan mooy capitalu maanaam lieu bi nga xam ne li ngay woote fa la juddoo wala fa la nekk. mu ne fépp fu ab jullit nekk di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy li may woote. kon Sëriñ Tuubaa mësta woote xejj ak seen ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon lu muy tabax lu muy taxawal luñ koy defal jullit ñëpp lañ koy defal. te ku ne gis na ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa naal bu rëy boobu mu doon naal li alal ji bari bari lim ci def teewul saa su réew mi laajee mu génne alal def na ko. ci Covid bi accident bu yàggul bi am booru Kaffrine événement yi fi amoon 2021 loolu lépp génn na ci léeg-léeg ay téeméeri millions joxe ko te yàlla tax. te su koy joxe du ne nañ ko jox murit yi, du ne nañ ko jox waa Touba, du ne nañ ko jox Masamba, du ne nañ ko jox Mademba, nañ ko jox waa Sénégal lay wax. kon lee mu taxawal itam ngir jullit ñëpp la, ngir waa Sénégal yëpp la, na ko ñëpp xame noonu bokki jullit yi. lii ñu doon waxtaane muy naal bu réy boobu Cheikh Mamadou Mountakha doon ubbi jullit ñi doon ko ubbi fan yi am na luñ ci mën a jàng. li ci jiitu mooy mënees na ci jànge ne nit ñi su fekkente ne li nga leen di laaj nu mu mën a toll yaa ngi koy def fa nga leen koy laajee, di ko def ci ak dëggu, di ko def ci lu wér, di ko def ci lu wóor, loo leen laaj ñu jox la ko fekkee ci yàlla la jëm. loolu la sama turandoo sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daan wax, nit ñi nañ leen di laaj lu ñu am, lu ñu man te di ko def fu ñu xam. loolu nag mooy principe bu bonne gouvernance ak transparence. loolu mënees na ko jàng ci liggéey bu réy bii, muy nit ñi fépp fu ñu leen woo te yàlla tax lu ñu leen ci laaj attan nañ ko cee def ndax seen pas-pas mate na ko, waaye na aju rek ci ñu leen di laaj lu ñu man, lu ñu attan, di ko def fu ñu xam, muy di ko def li tax ñu di leen ko laaj muy njariñul ñëpp, muy intérêt général. loolu mënees na koo jànge ci liggéey bii te ñëpp a ko ci war a jànge nag, muy ñun citoyen simple yi, ñun sénégalais yëpp, waaye ñi ñuy gouverner politique yi ñëpp a war a jàng bind boobu. bokki jullit yi lii itam mënees na ci jànge ne suñ réew yi bi ñu amee indépendance ak léegi dafa mel ne tàllal sunu loxo bitim réew, tàllal sunu loxo tubaab yi, sunu développement ci loolu rek lañ ko bëgg a aj. lépp ay bor ñu ñuy conditionné, léeg-léeg di ñu conditionné loo xam ne sax day laal sunu pas-pas, di ñu def loolu ñu bëggut, léeg-léeg di ñu jaarale fu ñu bëggut a jaar. te ñaare ndimbal yeeg bor yeeg investissement yeeg lu ci ëpp dañ koy orienté ci intérêt ñi ñu koy defal. su dee ay infrastructure la, su dee ay projet la, lu ci ëpp du doon lu fiy jëlee xiif ak mar, du doon luy indi autosuffisance alimentaire, du doon luy indi njàng mu baax, du doon loo xam ne njariñul sunu réew yi la. ñaare dañ koy def ba nga xam ne day créer emploi ca fa alal ji jóge, day créer richesse fa alal ji jóge, day créer développement fa alal ji jóge. waaye sunu réew yi moom dañuy wéy di ndóol, ndax ci ndóol lañ nekk 60 ans ginnaaw indépendance ba léegi. kon war nañoo jàng xam ne li ñu Cheikh Ahmadou Bamba daan wax ne lu ngeen di defati nu ngeen ko defal seen bopp, fu seen am yem ngeen yem fa te wutiwaat. su ko defee du ngeen tàllal seen loxo kenn, ndax ku ngeen tàllal seen loxo mu mënal leen, ku leen mënal dana leen sañal, te ku leen sañal dana leen jaarale foo xam ne mën naa jooyoog seen pas-pas ak seen diine. kon lii itam mënees na ci jàng ne nun waa Sénégal, nun africains yi war nañoo mën a taxawalal suñu bopp ay projet, dajaleel suñu bopp suñu alali bopp, def ko ci loo xam ne bor du ci am, te mu nekk lu amal njariñ waa réew mi, luy développer réew mi. loolu lu ñu war a jàng la, muy ay solution endogène wan nañu ne mën naa nekk.
kon luñ war a jàngale ci liggéey bi bokk yi wares na ci jàng itam ne système éducatif bi nekk ci suñ réew yi te tubaab yi bàyyi woon ko fi nga xam ne xëy na dañ koy tayal ak di ko raay-raayal ak di ko defaraat yu ndaw ndawaan dafa mel ne système ba fi tubaab yi bàyyi woon ba léegi daanaka dammuñ ko tabax suñ système bu bopp te tubaab yi système bi ñu fi bàyyi woon mooy lu jëm ci seen njariñ lu jëm ci assimilation lu jëm ci def ñu ay tubaab lu jëm ci sobental suñu diine lu jëm ci sobental suñuy jikkook suñuy valeur ak suñu aada tubaab bi loolu lañ fi bàyyi loolu la ñu daan jàngale naka jekk seen jamono waaye dafa mel ne bi ñu fi jógee ñoom dañ ñoo bàyyee loo xam ne dañ ko wéyal xëy na changement yu ndaw lañ ci def te loola dañ ko waroon a teg fële tëgg suñu système bopp boo xam ne dana méngoo ak suñu diine ndax nan lañ mën a comprendre ci suñu réew yi xale mën a dugg primaire ba àgg université duñ ko jàngal diineem la ci ëpp solo duñ ko jàngal nit yi diine waa réew mi duñ ko jàngal magi réew mi duñ ko jàngal histoire réew mi dëgg-dëgg la ci ëpp solo duñ ko jàngal valeur yi réew mi loolu kenn mënu ko comprendre dañoo waroon a tëgg système boo xam ne dana ànd dana méngoo saf-sàpp ak sunu pas-pas sunu diine dañoo war a tëgg système éducatif boo xam ne du ñu yem rek ci jàng waaye dañuy jàng di yar ndax doomu aadama lu mu fees fees ak xam-xam suñ ko yarul amul benn njariñ jàng ak yar ñoo war a ànd war nañoo jàng itam ci ne système éducatif bi ñu war a tabax itam dafa war a lalu ci sunuy langue làkk yi nga xam ne ñoo ko moomal sunu bopp ndax amul benn réew bu développé boo xam ne ña nekk ci réew ma dañuy jànge langue jàmbur kon nañuy jànge sunu langue yi loolu système éducatif bu ñuy def dañ ko war a tabax ci loolu dëgg la loolu wunduwul ne dañoo war a bàyyi français wala bàyyi anglais déedéet yooyu mën nañ koo jël arabe anglais français muy sunu jokkaloo biti waaye nag base bi na doon sunuy làkk ndax moo gën a yomb nga def xam-xam bu nekk ci nit ci bopp su fekkente ne daf ko jàng ak langue bi mu nàmp sunuy valeur ak sunuy culture itam nañ ko dugal ci sunu système éducatif ba mu saf ci sàpp lii la Cheikh Mouhamadou Mountakha fas yéene def ca complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ba ca Touba nga xam ne li dale ci alxuraan jaar ci majalis ba ci université ak ay métiers yoo xam ne nit ñi da leen di amal njariñ ndax suñu système éducatif bi lu ci ëpp français yi dañoo fexe woon ba nekk littérature poésie yu demee noonu yoo xam ne daanaka ñi ëpp ci ñuy jàng seen njariñ mën naa bañ a bari ci wàllu liggéey ndax duñ jàng métiers yi duñ def formation professionnelle bu am solo duñ jàng science mathématique technologie loolu dañ ko war a inverser tendance bi fexe ba loolu ëpp ci li ñuy jàng nga xam ne danañu amal njariñ ci suñu développement université Touba ba loolu dafa sëriñ bi naal wàllu mbay wàllu agroalimentaire wàllu métier yi wàllu artisanat loolu wàllu santé loolu lépp nga xam ne ñun nit ñi dañ koo soxla réew mi da koo soxla loolu lañ tëggaale ak système éducatif mu jamaa boobu kon lii warees na ko mën a jànge ci naalub sëriñ bi bu réy bi naalal ko Sénégal yépp nag muy njariñul Sénégal yépp te ñu war cee jële ay bind yoo xam ne war nañu mën a amal njariñ ci suñ dund ci suñ développement ci suñ gouvernance allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin amin هاجت قصائدي قلوب الحملات لأرسي وهي